xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Aïssata Tall Sall di ancien ministre de la justice ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si ñu doon wax que ne bis bu ñu voté biir assemblée nationale convention bi nga xam ne réewu Sénégal ak réewu Maroc dañ ko daal di signé kon dañuy daal di extrader président Macky Sall andi ko ci réewu Sénégal daal di ko fii àtte si li ni mel kii di Aïssata Tall Sall ne président Macky Sall ginnaaw ba mu fëgalee nekkatul président de la république ne kookee di président Macky Sall moom moo taamu dem Maroc daal di fay dëkki ne li ni mel droit bu légitime la ci président Macky Sall te ne kenn mënu ko cee ŋàññ te ne lu leer ba am moom mooy que ne marocain yi xam nañ cëru président Macky Sall respecté nañ ko te teg nañ ko ci place am te ne lu leer ba am moom mooy que ne ñu signé wala ñu bañ a signé ñu daal di voté wala ñu bañ a daal di voté convention bi nga xam ne moom la réewu Sénégal ak réewu Maroc xaatimoon ne li ni mel du mës a mën a tere président Macky Sall bu ko neexee mu daal di dellu si réewu Sénégal te kenn du ko fi daal di laal lu sabab nag kookee di Aïssata Tall Sall xaar ba waxtu bi muy soog a daal di yëkkati ay kàddu jëmale ko ci convention bi nga xam ne réewu Sénégal ak réewu Maroc daal di nañ koy xaatim moom mooy que ne Yassine Fall mi nga xam ne moom mooy actuel ministre des affaires étrangères bu réewu Sénégal daa génn daal di xamal député yi ci commission bi ñu daan amal que ne convention bi nga xam ne moom la réewu Sénégal ak réewu Maroc daal di xaatim extradition bokk ci lenn rek moom moo ci daal di bokk te moom mooy transfert de détenu te ne transfert de détenu boobee balaa ñu ko amal sax détenu bi si wàllu boppam moom mooy joxe accord ngir convention boobee ñu koy soog a daal di appliquer li ni mel nag la kookee di Aïssata Tall Sall dégg li ni mel moom moo sabab mu génn dinaan day défendre kookee di président Macky Sall. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.